ba tax na itam boo xasee nekk jullit nag wattu daf lay war ndax mujje puso mu réer kenn ñaanu ko yàlla te puso bi jullit yee ko mujje kon nag jiital yàlla du yeddaange ci ñoom dafa fekk nag xew-xewi jamono bare na benn journaliste ñëw na fi nëga ni daaw laaj ma ñaari laaj ni ma dama lay laaj ndax nit mën na nekk marxiste ba noppi nekk jullit ma ni ko waaw mu ni ma naka la koy nekke ma ni ko dafay bàyyi l'islam boofal ko marxisme bu ko boofalee ba mu tojtal rek ay dootu ca am wante l'islam xayraat yépp ji ci àdduna alxayraat yi kulliha l'islam daf koy bóof bu ko bóofee ba tojtal rek ay amatu ci waaw moo taxit bi ci bàyyi xel baax na waaw bu ko ñaareel mu ni ma waaw dama dégg ni ñeenti tariqa dafa am seen réew Sénégal mu ni ma naka la ñuy xàmmee taalibe ya ca bokk taalibe bi nekk murit naka lañ koy xàmmee taalibe bi nekk tijaan naka lañ koy xàmmee taalibe bi nekk layeen naka lañ koy xàmmee taalibe bi nekk xaadir naka lañ koy xàmmee mu ni ma loolu laa lay laaj ma ni ko ku ci jubal day nekk ñeenti ñëpp waaw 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 itam ba tax na itam xam nga xërëm bu ñuy yett di ko jaamu amatul waaw xërëm bu ñuy yett di ko jaamu amatul waaye xërëm yi mi ngi ci idéologie yi xale yi jële ci àll dal di ni marxiste la rek sama yoon ci dara yaa ngi jaamu xërëm te yëguloo ko waaw parce que itam nag bokk na ci màndu nit ñaar ñu bokkul nga bañ leen ñemale idéologie boo mën a am kan ko jële yonent bee ko ëpp njaboot yonent bee ko gën a jub yonent bee ko gën a xam adduna ba tax na bul jiitu ko indi idéologie ba mukk teg ci yonent bi jiitalal yonent bi teg ca kooku moo gën waaw waaw te itam waaw
ba tax na itam rek mu mel na itam xàmme baax na bu nu yeboo xam ni sunu Sénégal gii beneen réew la bu ko defee nu jàpp ko tapp ko tarafetal kilifa yi fi ne yàlla baaxal leen ñu jàpp leen ñoom ñëpp teral leen ndax itam bokk na ci ñàkk fayda taxaw ni sama sëriñ bu baax ba leneen looy wax yow yaa ko tànnal sa bopp ak kenn du tànnal sa bopp ba noppi ni sama sëriñ bu bon ba ba tax na kon nag daanu mën a bokk sunu diine mën a bokk sunu réew maa ngi koy waxtaan ak Serigne Abdou mi duma bàyyi ma fen ma ni ko man de Cheikh Ahmed Tijani lañ ma tudde ci tariqam laa nekk waaye bare na lu may dox te muy farata te sama xaritu murit laa cay àndal waaw ma ni ko moo tax xuloo bi du sore tijaan nga yaa ngeeg bokki murit yaa ngeeg xariti murit nga yaa ngeeg bokki tijaan yaa ngeeg xariti tijaan xaadir nga yaa ngeeg bokki murit yaa ngeeg bokki tijaan laayeen nga la même chose waaw leneen looy def nag lu dul rafetal leneen looy def nag lu dul rafetal yi ci des yëpp caaxaan la waaw ba tax na kon nag pour bëgg nag lépp gën a rafet moo tax yàlla séddale ñu métier yi góor gu amul métier du góor ndax diine du métier Sëriñ Seex ko bëgg a def métier rek waaye du métier xamuloon waaw ndokk bi nga xamee ni bu nawet jotee sëriñ boo laaj toolam mu wax la ko ndax bay ci métier la bokk kon nag boobu rafetal na ko bu nawetee sëriñ boo laaj toolam mu won la ko kon nag nekk baykat ba tey ci métier yi la bokk looloo tax yàlla sant yonent bi mu séddale nit ñi métier yi ndax séddoo métier dafay yombal organisation waaw séddoo métier dafay yombal organisation te it mooy defar àdduna ndax taax kat maçon bi li ci maçonnerie rek la mën a defar waaye menuisier bi moom bu dikkee am na lu mu mën a defar keneen bu ñëwee am na lu mu mën a defar waaye àdduna yëpp benn métier rek ñëpp du ko bokk métier yëpp la ñëpp di bokk bu ko defee ku bëgg a defar mu yomb waaw ba tax na looloo taxoon li tax ñu gën a sopp jàkka ci quartier mooy xam ni ku ne njaboot la am ku ne métier la am te toog te gisewuloog sa moroom xaram na toog gisewuloog moom ngir yàlla gisewuloog moom ngir àdduna xaram na looloo tax l'islam rafet lu jàkk boo gisee jàkk it mu rafet lu ku cay dem solu ba ñépp xam ni sol nga lu am valeur bëgg ña fay daje ku ne boo réeree sa biir kër moroom it xormaal ko ndax jëmmam ja nga gis moo tax roolu jàkk du càggi nag dem rek sëgg ak sigi génn fa du loolu jàkk dajekaay la boo xam ni kenn ku ne la nga xewle mën nga ko fa déy sa moroom waaw daa nit mën na la bëgg seet si fekk awraat salaat yi dikk
boo xëyee suba bu la kenn seet si talaguloo ko boo wàccee ci liggéey war a añ bu la kenn seet si talaguloo ko boo wàccee ci ngoon war a defar sa bopp jëm ci war a reer tëdd bu la kenn seet si talaguloo ko moo di al awratu thalath yàlla tudd na ko ci alquran am na waxtu woo xam ni ku la ca seet si rek wuññi na la bu dee jàkka nag dara nekku ci xudu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wala tusrifu waaw wala tusrifu waaw yàlla ne sol leen lu rafet lu lew lekk leen lu neex lu lew naan leen lu sedd lu lew waaw foofu la mën a yem